yëkkati naa wolof njaay dafa ne coow la ca bënnub teen ba day gaañu amul baag ya la société civile ci tribune yéen a kaay ne ma am baag ak ñàkk am baag ci yam na ñëpp bokk ci élection yi yéen a kaay des médias bi daal di may xamal ne ñoom société civile day ña ngay sàkku ci conseil constitutionnel ñu daal di amal ay élection yoo xam ne daanaka nag gaay yëpp lañ ciy daal di sóob ñoom waa société civile yi nga xam ne daal dinañu nag dégg nee ñu la nga xam ni moom la ministre de l'intérieur daal di wax ci dogal yi nga xam ne direction générale des élections daal dina koy jël ci liste Benno Bokk Yaakaar ak liste Yewwi Askan Wi waaye nag la ñu sàkku moom moo di ne parti bu mu mënti doon loo ci am ci wax mbaa ci njàmbat na doon la yoon may nga daal di koy def lu ko mooy daañu jéem a taal réew mi te baaxul ñu sàkku nag dal ci langue politique gi maanaam ña nga xam ne ñooy acteurs yi nañu ànd kook dal fu leen yoon may ñu def ak recours ñu daal di koy def waaye conseil constitutionnel it ñu ngi koy ñaan mu daal di xool boppam xool it naka lay daal di doxalee ba gaa yi nga xam ne dëgg-dëgg mën nañu bokk ci les élections ñu daal di leen ci boole bañ ci am xaaj ak seen wala am ci parparloo société civile di woo askan wi ci dal société civile di woo acteurs politiques yi ci dal société civile di woo nguuru Sénégal ci dal ndax nag nee na ci dal googee loolee la ñu mën a yokkee dal gi nga xam ne Sénégal ma nga ca boobaak léegi waaye tam daal di yokku dal gi nga xam ne ca la Sénégal nekk l'enquête quotidienne législative 2022 yi dee coow neen la commencement ba fin yéen kaay bi daal di may xamal ne coow la waaye jël nañu réew mi en otage Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar kenn rawu leen ca ab manifeste lañ fas yéene amal juróom-ñetti fan ci weeru juin ñoom ñaar ñëpp di coalition fas yéene amal benn ak manifeste benn ak fan benn ak waxtu société civile ci tribune yéene kaay ne lii de la ñuy bañ coowoo daal la ñuy bañ ci langue politique gi ak itam fitna ci réewum Sénégal moo tax nag nees def ba mu rafet da doon lii gën tribune yéene kaay mel ni ku naan maan élection yi day wax ba mu sedd nga doonu mbër yéene kaay des médias bi ne ma investiture yu APR ci diwaanu Pikine andi nag coowaloo goo xam ni mar day taali ca foofee ndax gaaya ca Pikine ci boppam nee ñu nangu nañ ni président Macky Sall moo def choix bi de waaye nag choix googee baaxul te gënul pour Pikine l'exclusive yéene kaay daal di may xamal ne ca tëngee ji Benno Bokk Yaakaar ma ngi fay fas yéene xar ñaar ndax nag dogal yi nga xam ni Macky Sall jël na ko ci ñamuy àndal ci élection locale yi ca jam ñaajo moom ña nga xam ni ñoo ànd ak maire bii di Moulay Gueye dañ leen daal di zappe ci liste bi maire ba futtu la gaa yi def fas yéene nag jaamaarloo ak seenub liste Njañ Jóob gaa yi nag di laajte ndax nag mën na jiite coalition bu rëy boobee ca boobule gox jaari jéen mi nga xam ne moom lañ fegg ci peggu Njañ Jóob soxna yi nekk ca département ba it di ko naqarlu ba maa day taali Seydou Diouf ak Souleymane Ndoye ñu yóbbu leen ci fukk ak juróom ñett jàpp fanweeru place ba ci liste nationale ba gaa yi nag na ñàkk war maa nga fa ministre Omar Gueye ak Madior Fall kenn gisu leen kenn seenu leen maanaam ñoom dañ leen boolewul sax ci liste faf yéene kaay bi ne ma moo taxit Benno Bokk Yaakaar diwaanu Tëngéej daal dina ñuy mer ba futt ba maar day taali bés bi la journée ma ña mere Sénégal te seen mer wàccul de mooy Mali démb nag ci teertu gu rëy gu ñu waajaloon xalif bu faydu bi mujjuta antu ndax Mali ci boppam ñoo ni roppalaan gi du tiim seenum réew xalif bi ma nga woy des Niger gaa yi nag di ko xaar ci teertu goo xam ne rëy na lool fajkat yi ci réew mi di waajal Macky Sall lu rëy lool réew mi quotidien daal di may xamal ne wér-gu-yaram day des na ko lompañal ci diirub ñetti fan fii ci réewum Sénégal ñu yor wér-gu-yaram ci boppam ñooy soobu ci grève boo xam ni ñetti fan lay am ci réew mi booba la Soleil yéene kaay daal di may xamal ne Institut Pasteur bu Ndakaaru day juróom fukki milliards daal dinañ ko koy jébbal ngir nag ñu tàmbalee amal ay vaccin fii ci jam ñaajo Tribune yéene kaay ne ma Abdoulaye Diouf Sarr dem na Marie Khemesse Ngom Ndiaye toog na Marie Khemesse yéene kaay des médias bi ne ma ci toog bi xamle na ni de lépp loo xam ne Abdoulaye Diouf Sarr am na ko ci bilan ak yeneen ministre yi nga xam ne liggéeyal na leen moom Marie Khemesse Ngom Ndiaye bokk na ci boobule bilan Marie Khemesse daal di rafetlu bu baax a baax àndam ak Abdoulaye Diouf Sarr sàkku it ci ñi nga xam ne ñooy liggéey ci ministère boobee ñu taxaw Marie Khemesse Ngom Ndiaye gannaaw ba mu massawoo ñi nga xam ne ñoo ñàkkale seenu doom ci l'hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawan bi Diouf Sarr xamal Marie Khemesse Ngom Ndiaye ne ko ànd nañu liggéey bu sell te ñoŋ te rafet lool amul lu ñu xeexul ngir Covid 19 daal di fay jógee Sud Quotidien ne ma Diouf Sarr daal dinay xamal ni défi yi metti woon na lool waaye bari na loo xam ne ci santé jot nañ koo réaliser ci réewum Sénégal bari na it jéego yoo xam ne daal dinañ koy jot a def ci réewum Sénégal ci tabaxum lopito ci matériel yoo xam ne jébbal nañ ko l'hôpital yi waaye tam ci taxawu ci personnel bi laas ne ma ci lakk ga amoon ca l'hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh ñetteel bi retour de parquet ñoom ñaari agent yi day amati nañ ko Sud Quotidien daal di may xamal ne ñoom police bi day ña ngay wax seenug bilan ci atub 2021 bi ci lépp loo xam ne nag daal dinañ koy def ñu xam leen ni ci at mi ñaar fukki junni ak ñaar yuñ toftal ñeenti téeméer ñaar fukk ak ñaari infraction am na fukki junni ak juróom yuñ toftal téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom ñeent ci nit ñu defeere leen junni ak juróomi téeméer ak fukk ci doomu aadama daal dinañ leen di téyee ci mbir yoo xam ne internet la laalee ñu daal di jàpp ci diwaanu Thiès lu toll ci juróom-ñeenti téeméer ñaar fukk ak juróom-ñeent ci kilogramme ci yamba ci diwaanu Kolda ñu daal di fay jàpp ñetti téeméer juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari kilo ci yamba ci Ndakaaru ñu daal di fiy jàpp téeméer juróom-ñett fukk ak juróom benn kilogramme ci yamba te loo ci mënti dégg Sud Quotidien daal di may xamal ne
police bi daal dinay dëggal ne ñaawteef gi day daal dinay wàññeeku ci réewum Sénégal te li fi jot a am téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent daal dinañ ci andi saafara. L'Observateur ne ma loo ci manti déggit Ndakaaru daal dinay jàbbaa jolle akub drogue waaye itam jàbbaa jolle akub arme yoo xam ne mar day taali las yéene kaay ne ma dinduk Afrique day lëndëm moo leen sonal juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukki millions yi africain ñi ngi dund ci lëndëm. L'Observateur ne ma ujaajug ren gii day bu taxul suuf dina ma jaaxal lool daanaka juróomi million la ñuy laaj ujaaji ngir ñu mën dem ca Màkka. Libération yéene kaay ne ma coowal astu soxna daal dinay dekkeeti borom këram ak yaayam déposé ci nañu beneenuk plainte xam leen ni doomam dafa sonn te taxawuñ ko moo waral mu ñàkk bakkanam ba ci gynéco bi daal dinañ koy porter plainte laas ne ma kaawteef gi kay ma nga am ca jàmm gën ab xale bu jigéen bu am juróom-ñaari at la ñu sàcc daal di koy séquestré dóor ko ba mar day taali daal di tànk ci deret ji daal di yóbbu mar day taali yendu leen ak jàmm mbokk yi.